gis nga arbre sacré bii xam na kan mooy kan de kenn mënu koo nax ñu jaare noonu génn mais waxuñu leen lii la ñuy def ci agriculture waxuñu nii la ñuy régler problème mu ndox mi waxuñu leen lii la ñuy def ci infrastructure politique boobu nag genre politique boobu la Sénégalais yi doyal sëkk ñun nag on vous a dit qu'on va vous amener une campagne thématique fii dañu nekk ci pôle sud ñetti région la région de Ziguinchor région de Sédhiou et région de Kolda li spécificité pôle sud mooy c'est une région naturelle noonu lañ ko tuddee depuis indépendance ba léegi li tax ñu ne ko région naturelle mooy seul pôle boo xam ne dafa am délimitation naturelle au nord di nga fa fekk le fleuve Gambie moo ko délimité pratiquement sur plus de 300 kilomètres boo ñëwee nag au sud di nga fa fekk des frontières muy frontière u Guinée-Bissau ak frontière u Guinée-Conakry moo tax ñu ne c'est une région naturelle de Diogué à Gouloumbou wala de Gouloumbou à Diogué pôle boobu mi ngi def à peu près 29 000 kilomètres carrés démb am na lu ma ci wax fële ci Ziguinchor mais ci 29 000 kilomètres carrés yooyu la région de Kolda à elle seule fait pratiquement les 14 000 kilomètres carrés donc la moitié du pôle sud kon c'est une région extrêmement importante ñu ne nag ñëpp xam nañ ni saa yu ñuy lim les régions en termes de taux de pauvreté Ziguinchor Sédhiou ak Kolda boo ci tegee Kédougou ak Kaffrine toujours ñoom la ñuy njëkk a cité te pourtant le potentiel qu'il y a ici doo ko fekk feneen ak feneen li andi loolu mooy une disproportion wala une inéquité dans les politiques territoriales loolu la ñu bëgg a corriger niñ ko bëggee corriger ci pôle sud noonu lañ ko bëggee ci pôle nord-est noonu lañ ko bëggee ci pôle nord noonu lañ ko bëggee ci pôle sud-est noonu lañ ko bëggee ci pôle centre yi parce que Sénégal la spécificité c'est que l'essentiel de l'économie sénégalaise est concentré à Dakar qui ne représente même pas 0,05% du territoire national développement nag su équilibré wul du développement moo tax on est sous-développé tant que demuñu ba mun a compter 5 6 7 grands pôles avec des métropoles urbaines mënuñu ne ñu ngi ci yoonu développement lan mooy suñu potentialité fii ci Kolda bu ci njëkk mooy agriculture Kolda dans tout le sud moom moo ëpp terre agricole am na ko wax léegi Médina Yoro Foulah le plus vaste département du Sénégal mais complètement délaissé ba benn yoon bu baax bu fay dugg sax amul te moo neem la ñu mënoon def ci agriculture à Médina Yoro Foulah mënoo ko def feneen ci Sénégal donc l'agriculture mooy premier axe bi nga xam ne axe bu am solo la l'arachide d'abord am na ku ko wax léegi Casamance dafa mës a nekk parmi les grands producteurs d'arachide mais bu njëkk ba c'était vers le sud à Ziguinchor mais ça s'est déplacé pour ñëw léegi dans la région de Kolda dans la région de Sédhiou ñoom ñoo ëpp production en matière arachidière moo tax déplacer Sonacos bi jaru ko li ñu war a wax mooy def fi beneen Sonacos bu bees tàq muy produire fii muy triturer fii di produire fii tous les produits et les dérivés de l'arachide parce que Sonacos ba les Ziguinchor vous avez vu que taxawoon na ay années ren quand on est arrivé on s'était donné comme pari que Sonacos dina ubbi ren te ubbi na mais Sonacos boobu am nañ fa un projet sax pour que mu migrer de plus en plus vers l'anacarde parce qu'on produit plus de 150 000 tonnes
de noix d'acajou dans la région dañ koy exporter brut et vous savez que looy exporter brut tu n'as pas créé de valeur ajoutée, tu n'as pas créé de richesse, tu ne peux pas faire entrer des devises. Donc agriculture mooy premier élément bi mais yéen ñëpp vous serez d'accord avec moi que soo bëggee def agriculture il faut qu'on sauvegarde la spécificité de la région sud. Moi c'est la seule région forestière du Sénégal mais xam ngeen li ngeen di gis fii ñuy dagg garab yi di ko rawale di yóbbu ay Gambie ay séeri nekk foofu depuis qu'on est là on a multiplié par 3 les efforts. On a mobilisé l'armée à côté des eaux et forêts, de la gendarmerie, de la police pour que la Casamance reste la Casamance parce que la Casamance sans sa forêt n'est pas la Casamance. Deuxième bi nga xam ne ci filière yi war a entretenir ce pôle-là c'est l'élevage ndax fii samay goro pël ñoo fi bëri te ku wax pël wax élevage tey Casamance fii la ñu xamee élevage kon l'élevage est la seconde filière parce que dégg ngeen ñu ne la filière cuir, peau et lait donc intensifier l'élevage jàppale béykat yi avec les croisements ñu am des variétés yoo xam ne tey li mu mën a produire ci meew ak ci yàpp plus la peau qu'on va transformer localement. Le ministre de l'artisanat est ici, il est le ministre du tourisme et de l'artisanat. Balaa may ñëw sànq il m'a envoyé une note technique sur la place de l'artisanat dans la vision 2050 loolu boo ko defee di nga ci am loo dundee di nga ci am loo xam ne suñu artistes yi nga xam ne léegi présenté ñoo benn tableau nañ ci mën a liggéey ça c'est extrêmement important. ma dellu si ci bois bi mooy l'un des paradoxes mooy tey am nañu bois Casamance mais les menuisiers casamançais ne peuvent pas accéder à ce bois parce que bois bi ñuy dagg muy veine bi muy yeneen bois yi dañ koy génne réew mi ça on va corriger ça le plus rapidement possible. ñetteelu filière bi mooy filière tourisme particulièrement li ñuy woowe le tourisme cinétique mooy fii ci Kolda ak Sédhiou bokk na ci zone yoo xam ne en Casamance mën nañ fi def la chasse mooy rëbb mais pour faire la chasse comme je l'ai dit gis ngeen tout est lié si on perd nos forêts on perd la possibilité de faire la chasse donc tourisme cinétique boobu su àndul nag ak ay infrastructure ndax ki jóge fële ne maa ngi dem def passer quelque temps une chasse encadrée avec des saisons yu ñuy ubbi ak yu ñuy tëj mais bu ñëwee ba fii mënul am sax hôtel bu baax bu muy dal xam ngeen ni kooku du fi yàgg donc les infrastructures hôtelières ñun ñii tey on voulait passer la nuit à Kolda on est obligé d'aller passer la nuit à Tamba parce que nee nañ ñu beneen candidat boobu di doxantu yor xaalisam di doxantu nee nañu moom il a réservé tous les hôtels de Kolda ça veut dire que la capacité d'accueil de Kolda est très faible parce que tey ñun suñu délégation bi gën saa gudd peut-être c'est 100 personnes ou 150 personnes moom xawma délégation bi ñaata la ça veut dire que tey 1000 personnes ça veut dire que tey 1000 personnes bu ñu ñëwandee Kolda amuñu possibilité am des réceptifs hôteliers yoo xam ne mun na leen accueillir pour une capitale régionale comme Kolda xam ngeen loolu c'est pas normal donc tourisme boobu tourisme cinétique mais on vous a parlé du tourisme religieux parce que dans la région de Kolda il y a des foyers religieux bëri na ay foyers religieux fu mel ni Madina Gounass nga xam ne boo génnee daaka bi sax ak yeneen activités yeneen communautés yi di organiser mais doon nay bërëb yoo xam ne sénégalais mun na toog damaa bëgg moom sama bopp am fu ma dem nëbatu tuuti si on faisait ça sénégalais toute la sous-région mun nañ jóge foofu di ñëw di def ci tourisme et ça va créer de l'économie parce que foofu nañu di ñëw ay restaurant nañ fa ubbi
ay hôtel dinañ fa ubbi yeneen ak yeneen dina fa ubbi loolu mooy vision 2050 bi kon